asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a siiw seen Munawwirul TV comme ni leen ko waxee woon te vidéo bee jàll bi ñuy leeral yàlla li xewoon ci bisu tamxarit mooy bisu Ashura li ci xewoon ci wàllum côté yonent yi leen ci doon leeralal te leen diggoon ne leen indi li nga xam te mu la war a def ci bisu tamxarit ak bisu am ñeeg ga loolu ñu leen bëggoon a leeralal nag tey moom leen indil xam naa ci kanam tuuti dinañ bàyyi vidéo bi daal di daw ñu ngi ko indil sëñ Abdourahmane ndax bu ko defee ñu mën koo fàttaliku waaye bu baax a baax bàyyi si Abdourahmane Mbàkke mu leeral ko yàlla yokk leeram bi taas ñu si barkeem képp koo xamante ne bëgg naa seetaan vidéo ba defoon si yonent yi mooy bisu tamxarit li ci xewoon ci wàll côté yonent yi mooy 9 yonent yi yoo xamante ne njëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ci xewoon képp ku ko bëgg a seetaan boo cliquer foofu lien bi feeñ rek di nga ko mën a seetaan kon xam naa balaa ñu gën a dem ci indi leen ci Abdourahmane mu leeral leen ci képp koo xamante ne xamut lan mooy bisu fukkeel bi ak bisu juróom-ñeenteel ci bisu Ashura mooy tamxarit gi maanaam kon day bàyyi ci Abdourahmane bu leeral noppi lu mat 1 minute wala 30 secondes rek daal leen ci leeral lan mooy fukkeel ba ak tamit lan moo cay juróom-ñeenteel ndax danga ko wax ci biir son bi mu ne gënoon nañ fukkeel ba ci juróom-ñeenteel ku xam ne da ngay xaar vidéo bi da nga ci leeral waaye tamit bëgg nañu fekk na nga bees seen bi abonné ko ñu ngi la ñaan nga abonné activé cloche notification su ko defee vidéo bu mu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot ba tey bu fekkee ne abonné nga ba noppi ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi bul fàtte aimé vidéo ndax danañ bokk ci ñu jàppale si liggéey bi ndax dana waral ñëpp ñu bari mën see jot bu la neexee tey bu fekk am nga lay laaj mën nga ko bind su commentaire yi bu la neexee mën nga koo partagé ndax ñu bari mën see jëriñ kon ñu di bàyyi si Abdourahmane rek bu la duwee bu noppi ñaa leen leeralal lan mooy fukk ba ak juróom-ñeent. mu ne nag maase nañ ci ne woor bisu fukkeel ba ci tamxarit moo gën woor bisu juróom-ñeenteel ba su fekkee ne mën ngaa boole yaar yëpp woor moom biñ ne tey la juróom-ñeenti fan ci tamxarit ak ba ci topp muy fukkeel looloo gën waaye bu fekkee ne benn rek nga ci woor saye boo def ko bisu fukkeel ba ndax maase nañ ci ne woor bisu fukkeel bi moo ëpp tuyaaba woor bisu juróom-ñeenteel ba nga faral nag ci woor yëpp rek ndax sa tuyaaba gën di bari ba tey nee na tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka la ci gën nag mooy nga def ko 4 rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom ak jokku bokk taamu nañ bisu tamxarit nga jokk ci bokk ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee ak saraxe yoo saraxe ngir yàlla rek mu baax ak lay ay we ak tusgalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam ak raay bopp jirim te yokk yërmande jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut ndee koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim koo xam ne itam xas na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu ko doon jirim ba ca topp mooy jàng xul huwallaahu junni yoon bi leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax nga xam ne yii soo ko boolee fukk ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi sangu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi tusngalu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk waaw comme ni ñu ko waxee comme si Abdourahmane la na ko ba mu jeex rek loolu la doon ko si yéene àggaleel comme ni ñu la waxoon tàmbali bi
ñu bëgg leen a leeral lan mooy fukkeel ba ak juróom-ñeenteel ba mooy doon alxames bii di ñëw mooy bisu tamxarit gi bu tamxarit ba suba gën a mooy doon fukkeel ba moom la wax ne képp koo xamante ni mënta woor ñaari fan yëpp kon na woor bu fukkeel ba kon mooy bu ajjuma ku mën a woor ñaari fan yëpp nag kon day woor alxames ak ajjuma lim ci wax nag dégg ngeen ko bu baax a baax mu ne sangu géej yooyu yëpp dégg ngeen ko bu baax a baax kon nag ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem ci jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam te tamit diñu ci sàkku si yéen ku nekk rek mu julli si yonante bi jàng Faatiha ànd boole ko bismillaahi bu noppee mu jàng lixlaas yi fukki yoon ak ñaar bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim mu yéene ko yool bi yàlla dolli yërmandeem ci moom yàlla yokk ay leeram tas ñu si barke jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngi koy sàkku ci yéen ñëpp nag képp ku ko mën rek na ko def mu ngi koy sàkku ci yéen te defe daal loolu noonu lu yomb la jërë ngeen jëf